dañuy ñëw képp ku leen woo sax suñu naree dem feneen balaa ñuy def dara dañu naan allo Makan diw de woo na ma loo ci xalaat ñu waxtaanee ko ñu kii ko parce que soo nekkee ci contrat aussi dafa am ay normes yoo xamante ni da nga ko war a respecté te ñaari mbir wax dëgg yàlla ñu ngi koy respecté kontaan naa ci ñoom ma fet moo toog foofu donc ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci lu mu ñëw foofu këram la nag. yàgg na fa jël ci avance. donc boobu ñëw ñibbiseegu ma sax. moom moo ma gën a xam sax kër gi soo bëggee dégg-dëgg. macha allah kontaan naa ci Alaaji. jërëjëf bonne émission rek maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. macha allah loolu mooy réaction wu Alaaji Makan Mbengue gars yi nag yaakaar naa ne fi mu ne nii presque temps bi mi ngi xuus ci jeex léegi nag dañuy ñëw ci actualité rek ci diggante Eumeu Sène ay question yoo xamante bi war nañ ko sekk ak yow Eumeu dañu gis fi mu ne nii coowal làmb nga daan ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2 Franc daan la ñoom ñaar essence seen combat mooy actualité Franc bëri ak Tapha Tine ñu xalaatoon combat bu méttee métti mais finalement combat bi ni mujjee demee dafa yomb te ku xam Tapha Tine xam ne champion la daan na la daan Boy Niang mais également nga daan Balla Gaye numéro 2 guddi yi ñu toll est-ce que amul dara loo regretter sa combat ak Franc bi nga xamante bi ni pour l'instant moo gën a métti ci combat yi Franc ak par rapport Franc Balla Gaye 2 bi ñuy wax lan moo ci sa xalaat. waaw non combat bi bon yàlla na ko victoire bi jig sax laay wax ok parce que làmb noonu la quoi sport la ku ci daan tamit ndam lu génnu Sénégal du dëgg. te ñun ñooy mayante xaalis xam nga yàgg nañu di bëri ay doomu jàmbur di leen di daan. kon tamit ñun tamit aussi bu affaire bi ñëwee si ñun. dañuy comprendre que ni sport la duñu ay ennemis quoi. ay adversaire lañ pour benn quelques minutes rek su passé wuñ suñ ginnaaw du dëgg. kon bon yàlla na ko victoire bi jig rek laa mën a wax ok. beneen bi mooy que Balla Gaye champion la. champion la de mën na lu ne. mën na lu ne. mën na lu ne. grand champion la. waaw entraînement yi na ko respecté nekk ci mu war a nekk champion la Franc tamit champion la parce que mbapat na jaar fu mu war a jaar ba yegg si waaw kon nag tamit aussi combat la boo xam ni combat bu neex lay doon combat bu gars yi di yàqamti gis la quoi vraiment gars yi xaar combat bu neex la. si Balla Gaye la mujj ñoom ñaar ñu waroon bëri une troisième fois. waaye moom mu war a bëri en avril Balla Gaye toog di xaar. en juillet. Si. est-ce que mën nañ xaar tey cette troisième confrontation là diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2 ndaxte Balla Gaye nee na ku ko dóor abal ko yan bi parce que yaa njëkkee loolu ne ku ma dóor abal ma yan bi. yow dégg naa ko nee na képp ku ko daanoon dina la daan. waaw kooku ju ko bañkat la waa ju ko bañkat la quoi moom bañkat la xam nga c'est normal mu waxee noonu quoi champion la. bu ñu làmb waree boolaa ñu war a bëri dañuy bëri waaw. mais combat bi mi ngi ci en cours parce que Aziz nee na ku ci mel ne Ada Fass ak Eumeu Sène bu ñu tàqali ko Balla Gaye am na fa adversaire yow aussi c'est normal am na combat yoo xam ne combat derby la combat yoo xam ne ay combat gaynde la combat yu Sénégal di ci busa doyel xam nga voilà ay combat la yoo xam ne vraiment combat yu neex lay doon mais nag bu ñu waree bëri rek dinañ bëri quoi. ñu dellu si ci Franc bi bala ñoo hors Cissé Franc ak Balla Gaye numéro 2 nan nga gisee combat bu parce que bëri nga ak ñoom ñaar ñëpp kii bëri ngeen ñaari yoon kii bëri nga ak moom ci combat boo xam ne pour l'instant kenn bëreegu ko ak moom ci carrière waaw combat bu neex la wax naa ko xëy na kay da nga maa déglu mu bëgg a laajaat nee naa la Balla Gaye champion la mën na bëre mën na xeex am na doole liggéey nag rek lay mën a defaat nag bu baax concentré ci affaire yi combat bu métti lay doon Franc xale la mën na bëre champion la muy def ay preuve yi leer nañu ba ko daan am sa moom te xam nga kenn du la wax ne lay nii wala nangam non yegg si nag ñëw na xam nga waa nag combat bu neex la boo xam ne kenn mënu ne kii moo mën waaw combat bu neex la waaw combat la boo xam ne vraiment bu ñu bëroon combat bu neex lay doon. li amateur di wax. waaw ak li amateur di wax yëpp. li amateur yi wax. waaw amateur li ñuy wax yëpp Franc Balla Gaye du combat. pourquoi du combat Franc moo mën Balla Gaye actuellement muy. bu ñu bëri Tapha Tine la ñu waxoon Balla Gaye Tapha Tine la gars yi waxoon. waaw Balla Gaye ban champion la fi daanoon. xam-xam boo xasee mën am xam-xam boo xamee rek jeex na. te doole boo loloo benn 3 mois rek loo bëgg mel ni nga ko mën ci doole. bu jaaree yoon rek nga xam entraînement rek. 3 mois sax bëri na ci. Balla Gaye ci 3 mois mën na waajal Franc. ci sa gis ci wàllu non 3 mois moo ko pare mbir mu nekk. ci kaw nag nga bañ a toog ba nekk zéro. parce que sportif li ñu bañ mooy nga toog ba nekk zéro. nga bëgg a jugaat waaw nga bëgg a jugaat dafay métti. ok mais su fekkee même champion yi mag yi dañuy meññee. duñu bëgg a bàyyeeku carrément. waaw loolu moo dul yoon.
ma xam fu may ñëw moo ànd parce que da nga posé question mu insisté 2 reprises. ñu ne Balla Gaye mën lu ne. Balla Gaye mën lu ne. la du respect pour lui. parce que dafa insisté 2 reprises di wax mu ñu mel. lan la gis si Balla Gaye de lu amateur gisul en ce moment. parce que loolu dafa jël ñu ëmb ko nettali. champion c'est que nit moom da nga koy di nga saay champion da nga koy nangul champion effectivement. ok boo déggee mën la mën na lu ne. dafay def li war a tax ñu ne Balla Gaye mii champion la. bu deful loolu war a tax ñu ne champion des fois nga dégg mbër na non saa yi jeexal na c'est que lii mu am nii nangam bi non loolu gëm-gëmu gars yi la rek xam nga mais Balla Gaye tollul fu mu war a mën a xam nga voilà. décroché wala mu di découragé wala dara. ok man suñu waxee solo laa ko nag champion nga xam nga yoon bi tegaat solo sa daal di dem bi. ok commencé joobaat. ok loolu foofu laa waxee. bu mu liggéeyee lu mu war a liggéey ñoo taxaw. macha allah non combat bu neex lay doon. am na solo comprendre nga ok non dama dégg nga ne mën na lu nekk mais su entraîné yaa ngi insisté ci bu entraîné pourquoi nga insisté ci loolu. waaw xam nga tey entraînement moo lay may. li sa xel xalaat nga def ko. mbër des fois dina taxaw xalaat ni waaye ba action bu defee nii laay def mais boo nekk càppet mu dis wala nga ko càppet mënoo ko foo jëm. xel day xalaat nii rek. mais li neex ci sportif mooy sa xel lu muy xalaat. yaram di ko mën a jëfee. te loolu dafa am lu mu laaj. te en plus tamit dajeeg franc dafa laaj. nga liggéey nga am kattan. nga am doole nga présent. moralement mentalement. pour mën a ñëw xam nga li nga bëgg a def nga def ko. foofu laay waxee ñaari mbir bu ñu nekkee ci état de forme bu normal. combat bu yéem ku ne mën a daan. combat bu neex lay doon. c'est la première fois Balla Gaye taxaw dëkk mbër Franc daan Eumeu Sène Franc daan Tapha Tine Balla Gaye génn na nañ mu ko jox communication bi. non loolu du dara challenge la combat bu neex lay doon dafay neexal combat bi mais Balla Gaye toll fu muy ne mbër mi jox leen ma diw. dafa xam ne lu combat la gaa ngi ciy coow ñu ngi ciy waxee affaire mu bëgg a wane ni carrément moom gaynde la noonu Franc sax tamit toll fu muy waxee jox la mu diw. Franc mi ne toll fu mu waxtu mag. non mais moo ngi koy def de. kan si. Franc moo ngi koy def de. waaw dama ne tollatu fa bokk non mun na fa tukki. mais tollatu foofu xam nga man nag sport laay wax ak yow man ñëw fii damay bëgg li may wax nga koy mën a comprendre xam nga pour waxtaan bi mën a neex. voilà foofu laa waxee quoi. acca jiile temps bi mi ngi ñuy xooj acca jiile. dama bëgg rek. ngeen bay ba ñaari question parce que maa ngi nuyu sax suñu kilifa. la njàng parce que maa ngi jéggalu bu baax a baax moom it. kilifa la boo xamante ne macha allah diggante bi seen ñëpp xam nañu la ak 5000 tuddee ko waaye ñoom ñaar benn lañu. maanaam ne ku jël doom tuddee la ko dese la tural la. macha allah waaw te macha allah ñu koy félicité di ko nekkale ci loolu. loolu mooy wane ne ànd bi dëgg la. ama man nag damay ñëw ci fi gars yi doon ñëw léegi. mooy Aziz Ndiaye ñëpp wax nañ ko daf ne vainqueur Eumeu Sène Ada Fass ku ci daan mun na bëri ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 Ada Fass toog fii ma posé ko question laaj ko mu ne moom du bëri Balla loolu moom dindi na est-ce que Eumeu Sène bu ñu ko cherché mois de juillet parce que combat bi nag dafa am ñaari question yi bugguma ko boole. bu ñu la seetsee mois de juillet pour ce combat ak Balla Gaye 2 pare nga pour bëri ak waaye sa ay ñun làmb mooy suñu métier. Balla Gaye 2 di champion bu mag bu ñu làmb boolewaatee dañuy bëre. te du yàq ci diggante bi dara waaye dañuy bëre combat bu neex sa lay doon. parce que xam naa day bëgg fay ko. day bëgg fayu rakkam. mi ngi ci xelam n'est-ce pas. waaw mi ngi noonu. waaw day bëgg a fayu ñaar yi mu ko daan ba pare fayu rakkam. gaynde la xam naa ko. te combat bu benn combat gënu ko nekk combat choc. su fekkee am na dañ koy bëree. mu xëcc jëm Guédiawaye mu xëcc jëm Pikine. mais di nga nangu moo dàq bëre Sénégal. parce que moom moo ne ko du am mbër bu ko dàq bëre ci làmb te yow doo nangu loolu aussi. non bañalum ko bu ko waxee kay bañalum ko champion la bokk na ci ñu dàq bëre Sénégal. bokk na ci mais dàq la bëre. non bokk na ci ñu dàq bëre Sénégal. ok mais bu ko waxee tamit nga nangul loolu aussi ah. acca jiile ba pare Ousseyn ñëw ñu def tour pare ma ci question bi mooy wax nga ni que ni combat boobu bu ñu cherché dina nekk combat bu gën a neex mu fayul boppam fayul rakkam daan nga Balla Gaye 2 fois
daan nga Sa Thiès da nga jàpp ni une troisième fois boo jëlee Balla Gaye day yomb ci yow. loolu nga Balla Gaye moom maag moom bu ñu bëraatee boo mënut a yomb du ma nelaw samay mbokk duñ nelaw parce que xam naa. xool nga muy xool xool la ñu de. non la ñu dara dama ko xool rek di réer daal parce que xam naa coono ju mu dara dañ foofu. loolu lay xalaat waaw. mooy duñ nelaw rek xool ko. xam naa li muy daj. comprends nga parce que dèjà que loolu rek dèjà non kooku Balla Gaye boobu di ñëw moom sax ay non loolu Balla Gaye boobu ñëw rek fay ñaari combat bi rakam loolu dafay doy waar loolu yomb ma soo jëbboo sax su ma arbitré par damay palpité dafay xam ni kii mun na yor doole machine la yor kii moom sax ay combat bu neex la boo waree say sama kaw boo waxee sax damay ragal sama kaw sax ay ma taamu ma indi. léegi mu ñëwaat moo daan ci beneen question bi mooy dafa am lu bees. li bees mooy li nar a li yàq combat Franc ak Balla Gaye 2 ci loolu la ñu bëgg a waxtaan parce que bëri nga ak ñaari structure yëpp bëri nga jàmbaar bëri nga alburax yaakaar naa su ma juumul. te it dafa am fu làmb ji toll mooy jàmbaar duñu téye Franc jàpp ni seen produit bopp la ñoom ñoo ko moom. alburax téye Balla Gaye jàpp ni seen produit bopp la ñoom ñoo ko moom amateurs yi bëgg làmb jooju mais làmb jooju ba tey mënul am ci sa xalaat yow. lan nga jàpp est-ce que loolu bokk na ci liy defar làmb wala bokk na ci liy yàq làmb wala ñaari mbëri ku ci nekk ci logique am la nekk. waaw xam nga tey promoteurs yi sax ku ci nekk si logique am nga nekk bëgg du mbëri parce que ñoom ñoo dem signé parce que tamit contrat boo ko amee